بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yen sang yu baax yi faral di topp seen chaîne la message TV nuyu nañu leen ziar nañu leen di amaat mbégte ak contentement teewaat fii ci seen chaîne la message TV rawatina seen émission bi dellu ci wàllu at-tanbih muy dellu ci wàllu yeete wala di fàttilente di nuyu ñëpp nag moo xam ñi ñuy suivre ci biir réew mi la wala ñi ñuy faral di topp ci biti réew xam ngeen ni mbokk yi fan yi yëpp ñoo ngi àndoon ak yéen ci ay thèmes yu am solo te warkàlla doon ko baaxee mbokk yi ñu mujjoon waxtaan nag li aju woon ci wàllu lekk tey nag ñu seetiwaat beneen point mooy point bi ñuy tuddee tabarkalla ñaan yan la jullit war a ñaan rawatina su dee dugg ci biir toilette ak soo dee génn ci biir toilette mbokk yi loolu dañ ciy jàngate ñu ndekete yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ni jullit léppam yiw la war a doon lekkam yiw la war a doon naanam yiw la war a doon ba ci dem toilette sax ndekete yiw la war a doon ndax acte bu jullit di def rek mën na ca am yàlla sangu yu baax nag lu tax ñu andi waxtaan bi xam nga dafa amoon benn borom xaalis waa joo nga xam ni yàlla may na ko lool waaye mu am ay gaayoo nga xam ni dañuy fréquenté ci buntu benn hôpital waxtu nekk borom xaalis boobu ñëw ci buntu hôpital bi gaare oto bu rafet dugg ci biir hôpital bi génnaat dugg ci otom dem waaye waa garam place boobu di ko fa gis chaque jour commencé di ko jëw ñaa waaye waa ji ñoo ko ñee aka neexoon ñu nekk moom ba yàlla may ñu oto bu mel ni otom bi ñu koy jëw ba ci yàgg benn bis waa ji ñëw gaare comme ni mu ko daan defe dugg ci biir hôpital bi tabarkalla génnaat waaye bii yoon laata moo dem mu ñëw ba agsi ci ñoom daal di droité ni leen kan ci yéen moo nangu nattu bi ma yàlla teg yàlla teggi ko teg ko alal ji ma am yépp ma jox ko moom mu nekk ku am man ma nekk ku pauvre te sama jàngoro deñ waa garam place bi nag jaaxle ni ko waa sang bi ban feebar moo la war a man dem dal mu ne leen est-ce que xam ngeen lu tax may ñëw bis bu nekk ci hôpital bi mu ne leen ndax yàlla nattoon na ma feebar boo nga xam ni waxtu wu nekk tant que ñëw ma hôpital du ma mën a tuur ndox du ma mën a dem toilette ñépp dar seen gémmiñ sangu yu baax yi lan la ñuy jàngate foofu dañuy gis ni ndekete bari na koo naw te nawul boppam bari na koo ñee te ñeewul boppam waaye ñu jàngate waat ci ni tamit ndekete kon bëgg a tuur ndox dem tuur ndox wala bëgg a dem douche dem douche ñun ñoo ko jàppe lu yomb ndekete jafe-jafe bi jigéen di am ci bi muy am doom jafe-jafe bu tol noonu nit waroon na ko am ci tuur ndox wala dem douche waaye ndekete am na ko wallu te mooy yàlla loolu moom moo tax nag saa boo dee dem ci douche bi war naa am ñaan yooyu ñaan pour bàyyi xel ki la jàppale waaye xam ngeen ni mbokk yi mënuñu wax ay ñaan te waxuñu teggin yi nga xam ni moom la jullit war a demee ci biir douche bu njëkk bi
mooy bala ngaa dem di dugg ci biir toilette war ngaa ñaan waaye nag suñu ne ñaan nañu bàyyi xel ni fi nga amee yéene dem ci biir douche bi fi ngay jànge ñaan gi incha allah dinaa ci ñëw waaye kenn du xaar ba dugg ci biir douche bi di soog a ñaan lu tax ndax turu yàlla tabarkalla kenn du ko duggaale ci biir douche mbokk yi bu ñaareel bi mooy bokk na ci nit ki war a sàmmanteel buy dugg ci toilette mooy mu jiital tànku càmmoñam na nga bàyyi xel ni bépp bërëb bu yiw tànku ndeyjoor ngay jiital waaye bépp bërëb bu sobe sa tànku càmmoñ moom ngay jiital te ñu bari suñu bëggee dugg ci toilette tànk buñ jekku rek tabarkalla dugal bu ñetteel bi mbokk yi mooy kenn du nekk ci biir toilette di wax te am na ñoo nga xam ni bala ñoo mën a wax seen soxla dañoo dugg ci douche loolu tam bokkul ci teggin yi bi ci des mbokk yi mooy biir douche kenn du fa duggaale lu sell léeg-léeg nga gis ñoo nga xam ni maanaam jaaro bi ñuy yor da ngay gis ni turu yàlla moo ciy nekk te seen yoon noonu lañ koy duggaale ci biir douche bi yow mi may déglu boo takkatee jaaro wala nga takk chaîne boo nga xam ni kër bi turu yàlla ca nekk wala nga yore tabarkalla loo nga xam ni laale na ci alxuraan waaye sooy dugg ci biir douche bi dindi ko ci lay profité sax wax même ba ci portable bi nga xam ni kaamilu alxuraan moo ci nekk waaye mbokk bi su mënta ñàkk ba mënta ñàkk nga duggaale ko ci biir toilette bi waaye fay ko fayal portable bi nga soog a dugg ci biir toilette bi da ngay gis ñoo nga xam ni seen sonnerie bi ñu def ci portable bi sonnerie bi tabarkalla alxuraan moo ci nekk ñu dugg ba ci biir douche bi muy sonné alxuraan loolu xaraam na mutlaxan sang yi bi ci des mooy bokk na ci yi mbokk yi war a sàmmonte mooy su fekkee ni fi ngay demee toilette amul dara lu ko wër bokk na ci discipline yi bul jublu penku waaye bul wan penk bi ginnaaw waaye sax foofu lay profito comme boo xoolee léegi nit ñi ay douche la ñu am mais bokk na sax ci ñu roy yonent bi ba foofu donte wax na ni su amee lu ko wër su boobaa noo jublu baax na waaye nañ ko roy comme tere na ko rek ñu fexe ba suñu chaise yi ñuy yu douche yi ñu fexe ba même bu ñu koy monter bu mu jublu penku bu mu wan ginnaaw penku bi ndax sa penku sooy jaamu yàlla ca ngay fa ngay jublu donte xaraamul nag waaye comme yonent bi tudd na ko rek ñu roy ko ci loolu sang yi bokk na ci discipline bi tamit yonent bi di la jàngal ba di la wax ne la même su fekkee da ngay tuur ndox wala ngay def la ca des mu ni nga àgg suuf mbokk yi taxaw di saw ngeen baal ma ci baat bi dafa yiwul ndax dafa ñàkk teggin bis bu nekk nga gis mu kàllaf mu taxaw ci miir ndeysaan di saw jikko yi wàcc na ba foofu waaye tamit su la waxee loolu daf lay wax ni la même bu fekkee da ngay dem douche pour li ngay génne mën a gaaw a génn wax na ni même sa poids sax na ëppe ci sa côté gauche loolu dina la dimbali pour liy génn di mën a teel a génn bokk na ci discipline yi tamit yonent bi dafa gis ni jullit boo génnee ci moom kersa rek daanaka ak njullitam wératul ñu ni kon même saw bi génn ci yow ñu baal ma ak dem douche bi génn ci yow maanaam sobe si génn ñu ne waxtu wi muy génne su ko xool loolu lu am solo la bi ci des mooy mbokk yi kenn du nekk ci biir toilette di lekk moo xam nag lekk ga lu mu mën a doon waaye bërëb boobu du bërëbu lekkukaay xanaa ne xel moom àggul foofu bi des ndekete kenn mënta wax dugg toilette te yonent bi jàngalu la naka sax ngay raxase sa kanam mu jàngal la su fekkee da nga doon tuur ndox
soo paree nooy raxasoo. xam nga jigéen ni yàlla bindes raakool bi yore wàllu tuur ndoxam bokkul ak góor. moo tax jigéen bu àggee suuf ba tuur ndox ba pare rek presque daanaka mën nga wax ni moom mën na raxasu jug ndax siditam dafa def direct. mais bu dee góor nag comme raakool bi nga xam ni moo yore wàllu tuur ndoxam dafa bari jadd ñu ni la soo àggee suuf ba tuur ndox ba pare bul tëb rek yow góor raxas sa kanam. ñu ni su boobaa jugal taxaw nga yël bu tuuti sa kanam soo mënee dox benn paa ñëwaat xaw ko bës tuuti yonent bi ku yiw la nga bës ko tuuti. seen nga boo àggaatee suuf di nga yëg ni am na luy wàcc ci yow. moo tax xaaji Malik si radiyallahu taala anhu di wax ni waxad yashibu aadiday insaani te ma akmala salaat lirrahmaani. Maodo nee na di nga gis mag muy julli ba xëy bijjaaw te musul julli gu yàlla nangu. ñu ni ko loolu nu mën a nekke mu ni ndax ku sonnewul ni ngay raxasoo ci bi ngay tuur ndox bi ngay dem toilette mu ni saa boo takkaatee sa tubay ngir yàkkamti soo jàppee ba pare soo ne tuuti di nga yëg ni am na luy wàccaat. te xam ngeen ni tuur ndox fu mu wàcc ci nit ki yàq na sa njàpp sobeel sa yére yàq sa julli. moo tax kon jullit na xër ci set tabarkalla. waaye mu profitoo jàngalaat la tamit même su fekkee da nga doon dem douche boo paree nooy raxasi sa gannaaw. ñu ni bi ci njëkk bul tëb rek commencé raxas sa ginnaaw. ñu ni d'abord njëkk la raxas sa loxo gauche ba pare sa loxo càmmoñ raxas ko ba mu set pour mu mën a tooy. bu ñaareel bi nga soog a raxas place bi nga doon tuure ndox. bu ñetteel bi nag nga soog a dem nag ci sa gannaaw. ñu ni même bu fekkee ni da ngay raxas sa gannaaw ñu ni bu boobaa bul di sotti di raxas waaye da ngay boole sotti bi ak raxas bi. waaye bul bàyyi lu dul ni da ngaa dem ba yëg ni tabarkalla sa gannaaw set na nga soog a bàyyi. mbokk yi yonent bi bàyyiwu la de mu wax la ni la même su fekkee ni dugg nga ci toilette bi sooy génn mu ni jiitalal sa tànku ndeyjoor. lu am solo la. sa tànku càmmoñ moo jiitu woon waaye moo fa war a mujj kon sooy génn jiitalal sa tànku ndeyjoor tànku càmmoñ bi mujj fa. yonent bi bàyyiwu la ba tey tabarkalla mu wax la ni la soo paree nga raxas say loxo ba mu set. jamono ba mu koy wax xëy na saabu amul woon omo amul woon waaye mu ni même bu fekkee ni fa nga demee toilette amoo loo raxasoo sax mu ni raxasal sa loxo ak suuf. wallaay ndeysaan mbokk yi diine dafa set te yàlla boo tilimee doo mën a communiquer ak moom. léegi nag sang yi jàngal naa la discipline yi nga xam ni moo aju tabarkalla ci avant ngay dem toilette pendant bi nga nekk ci biir toilette bi ak soo génne ci biir toilette bi. léegi nag su may dugg ci biir toilette bi ban ñaan lay ñaan. yonent bi ni booy dugg toilette ginnaaw bi nga yéenee ba jug jàngal ñaan gi te mooy waxal ni bismika wala waxal ni allahumma inni a'uuzu bika min al xubuthi wal xabaisi. yàlla bërëb bi ma jëm xam naa ni yow rek yaa ma mën a wallu kon yàlla na nga ma jàppale ba muccal ma ci sobe su ndaw te mooy bëgguma dugg ci toilette ba génn fa jëlewaat fa sobe. waaye yàlla na nga ma muccal tamit ci sobe su mag ndax xam ngeen ni bërëb bu sobe bu nekk seytaane daf koy yab. loolu mbokk yi soo ko ñaanee yàlla dina la jàppale ndax xam ngeen ni ku war a dem toilette 1 minute boo ko toogoon bëgg a tuur ndox wala nga bëgg a dem toilette tabarkalla
te mënoo dem toilette balaa mat benn seconde sa mbokk yëpp daje fa kon est-ce que góor googu la jàppale wala buur boobu la jàppale ba nga dugg ci jàmm jaaduwul nga delloo ko njukkal ma répété waat ñaanu dugg ci biir toilette bi mooy nga wax ne allahumma inni a'uuzu bika min al xubusi wal xabaisi mbokk yi su fekkee ne nag dugg nga ci biir toilette bi tabarkàlla ba génnaat soo demee ba delluwaat fa nga nekkoon bul fuddutu rek jàpp ne affaire bi yomb na waaye ñaanaatal ñaan gi may ñaan su ma génnee ci toilette bi mooy lan mooy ma jàng ñaan ga alhamdulillah allazi azhaba anni al aza wa afani mbokk yi ñaan googu lu muy signifié mooy buur yàlla jërëjëf passé wu ko buur yàlla jërëjëf yow mi ma jàppale ba li ma doon yëg mu mënoon maa gaañ nga jàppale ma ba génneel ma ko te aw ma ci benn coona sang yu baax yi ma répété waat ko alhamdulillahi allazi azhaba anni al aza wa afani alhamdulillahi allazi azhaba anni al adha wa afani fii ngeen ko doon amee ci seen chaîne Le Message TV ci waxtaan yi di ñëw incha allah ñu ànd ak yéen ci ñaanu lépp looy dugg moo xam avion la moo xam oto la ndax accident yi bari na trop ci kaw tali bi kon nag ñaanu tabarkal la dugg ci lu mu mën a doon waruwaay wu mën a doon incha allahu ci tam bii di ñëw dina leen ci ànd ak seen xarit seen soppe al oustaz Mouhamadul Moustapha Kane ci seen émission at tanbih wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu